jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal di kontaan ci yéen saa su ne ñi nekk ci lalu hôpital yi ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ak tan ba ñu génn fa ñu nekk ñi nekk ci prison yi tamit ñu leen di ñaanal suñu borom teggal leen natt bi waaye dawlu yi ñu leen di ñaanal suñu borom yërëm leen jéggal leen xaar leen àjjana tey nag ñoo ngi fii ci buun seet si fi benn champion ñu naan ko Kang-Kang bu ndaw Kang-Kang bu ndaw doon mbër boo xam te ni débutant la ci làmb samedi bi passé mu bëre am ndam ñu ñëw seet si ko fas yéene waxtaan ak moom mbër nuyu naa la bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan. waaw ginnaaw bismillah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Mérina jërëjëfe borom Mérina jërëjëfe sëñ Abdou Aziz Sarr alxalifa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér lool waaw di nuyuwaat waa Mérina yëpp di nuyuwaat waa buun fi ñu ma fekk waaw maa ngi nuyu waa buun bu baax a baax a baax waaw mooy loolu di nuyuwaat nag waa gaale bi fi ma fekk sama papa yi fi nekk Baye Dieye xam nga ak mère Faye ak mère Fall ñëpp daal ma limee rek damay juum quoi noonu la demee nag waaw maa ngi sant ñëpp di leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax waaw noonu la demee nag. macha allah Kang-Kang bu ndaw nuyoo bi am na solo ñu gis nga bëre samedi bi passé ñu gis la nga jël combat ci 10 jours dem préparer dem bëri ji ko lan moo waral loolu ndax mbëri en général dañuy préparer ay combat 2 mois wala 3 mois yow nga jël combat ci 10 jours. waaw loolu boo gisee mooy préparé li mbër mu ndaw du préparé day pare noonu la demee bi ñu jógee suñ combat bàyyiwunu dama jógee suñ combat continuer entraînement yi waaw bu ñu joxaatoon combat beneen 10 jours nii sax mën na pare nañ pour bëre waaw noonu la demee ne waaw pare nañ waaw nag di si nuyu waale nag sama au passage sama kosu Thier maa ngi koy sant bu baax a baax victoire bi combat am la woon mooy loolu waaw moo ma ko jëloo si diir bu gàtt waaw bëri loo ma ko tamit yàlla may ma si ndam waaw mooy loolu maa ngi koy sant bu baax di ko si gërëm ne bu ko neexoon bu ma wóolul woon tamit du ma jox victoire combat 10 jours quoi waaw noonu la demee nag xam na ne ñu ngi liggéey lu méttee métti ak waa équipe ba yëpp chaque jour waa ñu ngi si nekk si affaire yi gaan di liggéey lu métti waaw noonu la demee nag macha allah mbër am na solo ñu gis tamit keroog Petit Niang Kirikou Rëm ñoom ñëpp ñu ñëw accompagner la loolu lan la sa diggante ak ñoom billaahi ñooñu awma seen fay quoi man daanaka équipe ba ñu si gën a nekk xale ci laa bokk mais dañ ma ñëw yëkkati ma gaan mooy loolu bëggal ma seen bopp ñoom ñëpp muy Petit Niang Kirikou ay Rëm waaw di leen ñaanal jàmm bu baax ku si amaat combat yàlla suturaal la may la ndam lu sedd guy di ko ñaanal waaye kii bépp ni ma ko ñaanale Petit Niang noonu laa ko ñaanale Rëm Kirikou booy ak ñi booy fa am ndam combat yëpp sax di leen au passage di leen ñaanal ndam waaw di ko ñaanal nag sama doomu ndey Grif waaw borom le 26 incha allah yàlla na ko yàlla may ndam lu gaaw sax waaw te incha allah dañ koy jëli ci ragal loolu waaw di ko ñaanal ñëpp su ma limee rek damay juum gars yi ñu comprendre ma quoi waaw te moom loolu temps bi amul ay ñoom ñu mu tuddati Zambala xam nga ak kanaat gars yi bari nañ daal su ma limee rek gaan mooy loolu damay juum ay zar waaw ay caatu Birahim combat am sama combat la noonu la demee nag yaa ko fa am waaye yéen ñëpp gaan xam nga rek ma limee juum waaw maa leen di sant bu baax ay milk zo abandoy bu ndaw waaw noonu la demee maa lay ñaanal ndam bu baax gaa yëpp daal gaan dimbali leen ma rek ngeen may ma loolu quoi su ma ko kiyee rek damay juum baay maa leen di ñaanal ndam yéen ñëpp gaan mooy loolu noonu la demee nag waaw macha allah mbër am na solo ginnaaw bi nga jógee ci sa combat bi su ma juumul 1 mois 10 jours ci nga bëre 2 combats am si 2 victoires ginnaaw ba nga jógee ci 2 victoires yooyu nga tegale fan nga jëm waaw nekkaat sama yoon rek continuer samay entraînement di déglu sama staff quoi voilà buñ ma joxe combat buñ xoolee ne bii jaaru na mooy loolu ma bëre ak ñoom waaw mooy loolu instant yi nii moom waaw mooy loolu te bëgg naa nag ñu jox ma samay morom quoi ñu ma war a mën a bëre ñi ma doon bëreel ñii yëpp wax dëgg yàlla gisaguma sama adversaire normal quoi gisagoo sa adversaire normal da nga jàpp ne ñi ngay bëreel nii dafa yomb ci yow waaw docteur amul combat bu si mat 1 minute waaw noonu la demee nag moo leen ëpp kàttan quoi ba pare maa leen dàq bëre waaw noonu la demee nag maa bëgg ñu may jox samay morom quoi walla say morom yu ci mel ne kan ak kan waaw samay morom lan quoi xëy na ñoo njëkk a bëre su mel ni Papa Bari bu fële na la nu mu tuddati Grand Yoff wala dafa am beneen Bari bu ma xamul Bari bu Grand Yoff laa la wax Bari diis na de waaye combat la mën ak moom na ko jël Papa Bari waaw na ma jël waaw noonu la demee nag loolu ba say mbokk paay mi bëreel ba say mbokk dinañ la seetaan nga dugg ci Bari pare nan bu yàgg bu ma doon teel ñu dem mooy loolu ñu dem jëli ko coowal Bari ak mbambam est-ce que attan nga ko waaye man coow rëyul si man noonu la demee nag coow rëyul si man buun laa dëkk de
billaay wallaay si deret bi la dawuma si dara boobaa moo xam ne dawa si dara billaay wallaay waa baari maa man fuuf ñoom Zarko ñoom Nandi Fall nga war koo ëmb waaw man bu boobaa andi ko ñoom kiriku ñoo may andi ay ñoom Petit Ñaa waaw noonu la demee ay rëm ak sama tooma Mor Kankang waaw maa ngi jégalu sax gaan loolu faroon na fekk ma nuyu ko bu baax rek lu kii sax mooy loolu mooy jàpp na si làmb ji bu baax a baax moom ak ñeneen gars yi ñoom jalaaw ay soox waaw ay ñoom Balla Diaw waaw xam nga su ma limee rek juum mafia Colobane bi jàpp nañ si gis naa taxawaay bi waaw ñun ñoo may andee bu ma waroon bëre ak moom du mat minute mais sa tooma am na combat nag waaw di ko ñaanal ndam rek fii moom combat boo jël combat la gars yi ñi ngi wax nag njool mi waaw yaa ngi wax Sénégal ak say mbokk mais di laay walaay azim am nga combat boo dul yàqale fenn ay Prince am na combat boo dul yàqale fenn kan moo am combat Prince wala Mor Kankang Prince si booba moo am làmb bi muy bëree ba léegi mosoo bëree ak mbër mu mel ni Mor bu yóbboo nga bàyyi ko sa xel waaw noonu la demee nag waaw indien yi da ngeen am waaw ñun indien ñun ay kaboy la ay kaboy la ñu dawuñ si dara ay indien ak kaboy bu pareen tey bu lamb ji bu doon tey sori bi rek la ñuy jooy mais bu doon tey sax ñu dem jëli yi ko ñëwaat cey loolu noonu la demee mais à part baari tamit ban adversaire nga gis ne war ngaa mën a bëriwaat ak moom waaye naa dugg géej jox ma sura man sura bu géej waaye borom sombi gerte bi waaye kooku du fi def fi dara daa daanu watas daanu fi kenn sura benn defet la am nga dafa daanu watas nan ma ko jox sura benn defet la am sura daanu fi kenn sura dof la de waaye yow maa gën a dox nag maa gën a wopp fuuf maa ko man fuuf non sura moom yaa ko gën a dof loolu duma ko jël billaay wallaay taalaay bu lamb ji woon tey laa la wax bu bàyyi ko mu jàpp ba bëre ba dëgër ma daan ko sura waaye keneen ku dul moom laa la wax maa ko mën ci coowal sura ngay dugg waaye yow sura ban coow la am sura fi nekk fii di wax rek daanu fi kenn na ma jël man ak moom sura daan fi Fils de Mbaye Gueye waaye yow Fils de Mbaye Gueye ak ñeneen Fils de Mbaye Gueye rek la fi daan te Fils de Mbaye Gueye gis nañ lamb ji mu dee moo ko maye noonu la demee na ma jël ñu bëre waaw man dañ maa yónni yaa xam te ma de taxawaalu waruma te damaa war a def waaye li may def si lamb def nii billaay wallaay taxawaay yenn kii nii sax su ma sañoon lamb chaque 15 jours damay bëre noonu la demee nag wóolu nga sa bopp de xam naa ne ñu diis rek nga ay sura ay baari wala ardo nan ma jox ardo ban ardo bu parcelle la dëkk wala géej waaye ardo parcelle waaw ardo nan ma ko jox daa mel ne golf waaw nan ma ko jox waaw loolu lépp si parcelle la ak géej waaye lépp benn la ñoo ko seeq noonu la demee nag ardo tamit bu ñëwee bëgg nga ardo moom bu ñëwee waaye du yàgg sax ñooñu man ak ñoom barki yàlla du yàgg xanaa rek bu leen neexee nag ñu bañ maa jël mais wallahi azim ku ma si bëreel billaay wallaay ëpp maa la dàq bëre te ñooñu ku ma si sumeeku maa lay ëpp doole ñoom ñëpp ñi ma fi lim ñii ñëpp maa leen mën fuuf noonu la demee nag man de man ñu diis rek nga fi engagé waaw parce que làmb ji moo amul lu nooy ñi ma fi lim ak ku ma limut yëpp amul lu nooy bu fekkee ne lu nooy la moom ma bàyyi waaw te ñii ñu ma jox moom genre adversaire yi moom dootuma bëre ak ñoom moom nga xam ne da nga sumeeku ñëpp ne saay mais nag ñooñu nga tudd noonu ñii nga tudd nii moom duñ say morom a ngi fi waaw duñ samay morom ci njëkk a bëre rek lan ma nekkul samay morom mais du si bëre du si mbooloo du si dara ñang baalo numéro 2 bu parcelle kooku mooy kan ñang baalo numéro 2 2 combats la def 2 victoires waaw bu bëggee ne ñoo ma may ko sens day doore de loolu waaw maa gën a pare fuuf day doore de dóor mu daanu de la def combat bi waaw dóor mu daanu waaw mais man rakku ñagas la bala nga maa dóor ma dóor la ay laaj te du ma dóor nit muy taxaw gis nga waa ji dafa daw xeex bi ku ma si jàpp barki yàlla dama lay dóor ma nga wàcc bu sampee jaaga ma dóor ko rakku ñoom lagros bi rakku ñoom lagros bi waaw Roger bu ndaw na ma jël ñaari jool ngeen de moom de benn combat la def benn combat la def na dem toog ne bëggoo ko bëgguma wa de lu tax bëggoo ko maa war a laamu comme léegi nga wax ñu ne kii moo la raw affaire yooyu noonu te yow 2 combats nga def 2 victoires moom mu def benn yaa ko raw maa ko raw de bëreewoo ak moom maa ak moom bu dee làmb boole tamit ñu bëre de du question ay ragal wala def nii de munu làmb boole léegi waaw booy bi dafa dëgër nag de yow njool mi ngay waxal de booy bi voilà pour dëgër rek bëre barki dem pour dëgër rek boy fii la fekk baax waaw noonu la demee nag dawuñu si dara barki alxuraan bu leen jàpp xooloon mooy loolu mu jeex ñoo ko fa am ak lépp macha allah mbër am na solo kàddu gu mujj gi kàddu gu mujj gi xanaa du def lu dul santaat rek di santaat nag waa buun ñi nga ma fekk nii waa buun maa leen sant bu baax a baax amu seen fay parce que ñoom dañ ma jël def ma di seen doom quoi di santaat nag waa Bawol bu baax di santaat waa Ngaraaf sama dëkk waa Njaarga waa Caacaw Ngiit Njobeen li taa tund yooyu yëpp daal waa Njuum waa feene nu mu tuddati Njujuf su ma limee Juum xam nga waa Ndukumaan
ndàngal ma bàyyi ma fenn waa Ndereb waa fépp daal su ma limee rek juum gaan maa leen sant bu baax a baax a baax waaw di wax monsieur le maire bu Ngobam gaan bu amatee combat nga siy jàpp waaw parce que yow yaay suñu maire bu amatee combat dee si jàpp mënul jëndal bologu bi nga jëndal kat may booy ay kaar ñu dem esat waaw mbooloo mi fii lay taxaw gaan du am esat du am kaaru leen yóbbu quoi waaw noo leen ñaan nag gaan ñu siy jàpp bu baax ak waa buun fii ñu siy gën a jàpp quoi ñu ngi siy jàpp mais ñu siy gën a jàpp bu baax a baax a baax waaw nag di santaat ñëpp nag di santaat sama gaay mëma a koy sant bu baax a baax Ibra Fall Pape Malick Ousmane sama waaji Ousmane Kane aw ma fayam Alphonse bu Mor Kankang waaw moom loolu aw ma fayam waaw di santaat nag ñu mel ñaanal bu baax a baax a baax su mel ni sëñ Fallou borom sam-sam waaw kooku sama waay la sama deret la dawuma si dara waaw di ko sant bu baax sëñ Xaadim borom ci la maa ngi koy sant bu baax sama sëriñ sama papa sama lépp sëñ Ousmane Sarr borom Mérina Sarr maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm aw ma fayam maa ngi sant waa Mérina gépp ak ñu mépp ñu may ñaanal waaw waa seew ak waa fépp képp foo xamante dem naa fa talal la loxo rek maa lay ñaanal maa lay sant bu baax di santaat nag sama papa waa ajuma Diouf waaw borom Bambay aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax a baax jàpp na si combat bi ñëpp daal koo xamante ni jàpp na si combat bi gaan ma xam laa nga ñàkk laa xam maa lay sant di la gërëm Aliou Fall waaw kooku sama papa la sama deret la maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di la wax ne affaire yëpp leer na waaw mooy loolu moom aw ma fayam sama papa la Aliou Fall maa ngi koy sant bu baax a baax a baax sama papa Saliou Ndir waaw di ko waxaat mooy loolu làmb ji biñ ko jëlee métti woon na métti mais jàpp na si waaw mooy loolu bi nga koy woowaat nag bu gën see jàpp bu baax a baax a baax beneen yoon sama papa Saliou Ndir waaw di santaat nag sama gaay maa leen santaat bu baax sama mbokk yi sama supporters yi waa Ngaraaf tey ngir yàlla yoon bi même ma lim booy danoo sonn ci man boo xam ne dama doon metti may geesu gaan di leen gis képp koo xamante ni du ma lim quoi fa mbapat ma méttee woon rek képp ku fa tegoon sa tànk maa lay sant di la gërëm ah noonu la demee nag parce que mbapat ma dañ koo dund man ak ñoom waaw di wax numéro 1 Ahmed Badiane aw ma fayam sama deret la kooku Soro Malick yow waa bëggoon bàyyi ba toog si békaay mais bàyyi ma sant la fii mooy loolu gis naa la xaalis bëri nga ma may sama gaay waa États-Unis ñëpp maa leen di sant bu ma limee rek damay juum Pape Badiane maa ngi koy sant Baye Jib Papa Laalaake xam nga su ma limee juum maa ngi sant ñëpp ay kii nii nu mu tuddati Ngom Faye Momo Faye borom TikTok bi muy dagg yaramam ak Tafa italien su ma limee rek gaan mooy loolu Pape Moudou xam nga waa koñ bee sama Baye Fall bi Lamp Fall lamb sant naa ko bu baax jàpp na ci lamb ji maa ngi sant ñëpp di ñëwaat fii di santaat sama gaay maa ngi sant waa buun bu baax di sant Ousmane Kane Zal maa ngi koy sant bu baax ay ñoom kéej ñoom sama gaay yëpp daal su ma limee rek juum waaw noonu la demee Cer maa ngi koy sant waaw noonu la demee ak kii ni nu mu tuddati moo xam nga rek su ma limee daal mooy loolu ay ñoom góor ak sama gaay ci woo maa ngi koy sant bu baax jàpp na ci lamb ji waaw noonu la demee nag original boy bun waaw combat bi yow laa ko may victoire bi sa victoire la maa leen di sant bu baax a baax di santaat waa gaale bi sama boy waaw noonu la demee nag ma fi ak Kiriko bi nag maa leen di sant bu baax a baax a baax gis naa ni ngeen ma taxawoo barki yàlla lamb ji wéetu ma si benn yoon gars yi dañ see jàpp bu baax a baax a baax maa leen di sant yéen ñëpp waaw su ma limee rek juum ñoom ñëpp gaan waa bun waay man dama ñëw gaan mooy loolu quoi maa leen di sant maa ngi sant waa bun gépp gaan mooy loolu noonu la demee nag mafia yëpp daal waa Comico waa Sam-Sam ak fépp daal su ma limee rek juum billaahi maa ngi sant bu baax a baax a baax waa banlieue bépp daal man surtout waa Pikine nag sama mafia yi jugee foofu garage kalandoo yi nekk foofu noonu yëpp maa leen di sant waa télé bu bees waaye ñoom Ahmed Fall xam nga waaw maa leen di sant bu baax ay Fallou ay ñoom kii nu mu tuddati Mbalaga Jaay borom Géejawaay Fallou sëñ Fallou maa lay sant bu baax borom Géejawaay ak mafia bi jugee Géejawaay yëpp waa gaz borom ku bañ kankan ñu xool sa jaalu baay maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax kooku sama waay la waaw mooy gaz bu ndaw laay maa ngi koy sant bu baax mu ne ku bañ kankan ñu xool sa jaalu baay daw si dara man rek ñu dem noonu la demee maa leen di sant bu baax ñoom ndongaak gaay yi nekk foofu noonu exaco ñoom digal ak gaay yëpp billaahi maa leen di sant bu baax a baax di leen wax nag gaan combat bu amaatee gaan bëgg naa mobilisation bi gën a yokk waaw tonte xam naa bu combat amaatee du doon combat bu ndaw quoi incha allah lépp loo xamante ni dañ ko si war nañ ko see mën a def rek dinañ ko ci def quoi waaw dinañ yokk doole dinañ yokk lépp waaw dara du yomb si ñun maa ngi santaat ñëpp di santaat sama yaay sant sama papa bu baax a baax a baax a baax
waaw maa ngi koy sant bu baax jàpp na si làmb ji sama pap otoom la ma jox ma nekk dëkk ba fu ma war a dem yëpp dem naa fa waaw yombalal na ma yoon wi daal maa ngi santaat ñëpp sama papa Baye Ram aw ma fayam waaw noonu la demee nag waaw di santaat Demba waaw may ma loolu rek Demba Ndoye waaw mooy loolu ak Grand Laye borom fenee maa ngi koy sant bu baax Grand Laye waaw yow yaa ko fa am combat bi nii nga ma waxoon day leer na nañu kenn du yow maa ngi santaat ñëpp daal su ma limee rek juum mooy loolu noonu waaw di santaat waa buun bu baax di santaat waa buun waaw moom laay ubbee di ko tëjee man amul lu dul buun waaw xam nga ma la wax buun rek ñu dem mooy loolu noonu waa buun rek laay topp billaay walaay taala amul arrêt ay taw rek waaw jërëjëf moo ngi noonu Kang-Kang bu ndaw la woon ñoo leen di jaajëfal bu baax di kontaan ci yéen ñi ñu doon suivre ñëpp ci Natangué Lamb di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion jaa ngeen jëf